Yo no te voy a decir que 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 I give you my heart, mir mi pour nga xam lu muy saf da fay fekk ni dang ka ñam nit bi li nga bëgg ci sa xol no do mëna gis ak nga ñam gor warul metti rek nga taw man mom la royé ci madiba pa bi musu won bëgg ma rap deugar bop rek ma ci ba ndax du chaaxana ma ci duggal daj na ci bép tartar xagnam lu bëri ci life te kenn musu ma ci far dama wéton ci yoon bi ba fogo ni dama jaawale asama la jëmon te gisumu won kuma naawale merde ko lo ci samay nop dom te nga roy ci say nawle defo ko nak waye di top ci say yefu dof yi ba ñepp naan da nga waye di deug le ma duma ko wéddi ndax tutal nañu fune ñun xolal nañu bëtt ciune am ñu ci yene won ñu torox ak ñiko jappé won yefu gune man ma ngi ci yoon bi di xoss te même rabbi suma faye gul duma tepp inshallah fi ma jëm suma faye gul ñun buñu gissé lèr duñu bét ndax dañoo yaga xoss ci lëndëm man fi ma jaata déwuma rek daf ma yokku gëm gëm kon xalaatuma déllu ginaaw and ak patience top ci rang bi ma taxoon ci biir kër gi pa bi xey di couper courant bi mais man ak sama gaay ñun dañoo télé créer groupe léral yoon bi xoss dem meñ fu mbéd mi la woon ex black jollof system soldat yi ma jël hip hop nigga du one pack undive ak keuf mic gor ci japp mam dam New si king baci man ñu no kay da di suñu wet ñu doonon ay real nda nan nekkon ci forêt bi di xoos am ñu def ñi dem kaw ñi ne ci lenen am ñu si nekk ba tay musu ñoo sali duñu senen ñun yex nañu dugg studio freestyle ci concert yi fuzz sound mam bamba ñu tambalé tangal pa cherry ci lañu commencé lembe koñ bi légui boy dañuy rap fuñu xolaan gis fa yabel ñun existant lañ dan dajé buntu studio yabel jëpp canada mu loss règle trans dem cos dugu sadio ak linger dara jollof kebe mer gëm lu choono mom du réel ñu xoos jall ba front de terre ci la yokk fit bi tak jog daldi duggu dakaru jël jog ñi len legi mom rap rek te lepp lu mu ci gar daldi gop xeyna wacce ci damar ñeme deku xif mba mar fusu connexion ak def tara big up doy ba mar eh mbedd ma ngi rire moo sës la from bawal loolu kenn doo du ko nattable booy bi yëngal capital bi ba grind naan ni mu tànge ma ni leen non damay lakke man sama talent la indaale ñëw wone preuve ci game bi amuñu woon acte ci kaw scène yi mais daawuñu tardé concert yi cafeteria daf gero top mbedd yi di impro fësi émission ak Karim Gueye impro ba top FM di boy underground bi wuruñu ko fàtte estyle mbedd xaale na wéy yoon bi mënu woon ñàkk yeex ndax bëgguñu woon a jog ci fii ñongi won ci wetu te fess bi mais xamuñu won lu geej gi di rir ñun plaisir rek lañ doon démé amuñu won staff du won dara business bi lañ yéxa ragné bi game dal dafa yémé ndeka talent rek du la ci génné yoon bay guddon lol ta metti xamone nañu yag yag ñu yexi inna la ma sagrina te dara du yi
Why you do for nothing? I love you, girl.